Idaly gannaaw bu ñu waxtaanee problème mu mbay ñu gis loo xam ne tamit information boo xam ne wàcc na léegi si Wally Ballago Seck le chanteur du peuple le choix du peuple événement bi xam ne war na am suba sa Dôme de Paris lañ ko mujjee annulé noo gisee loolu. di wax salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum adduna bi maa ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax ci li dal ci Sénégal métti na trop képp kuy sénégalais rek métti na la képp kuy julit métti na la parce que tey lii mosul am ci réewu Sénégal depuis Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci ki nga xam ne mooy suñu papa Ablaye Wade ba ni fi jógee lii mosul am politique bu nekk am na fi lu nekk am na fi mais lii am ci Sénégal mosu fi am mu metti trop nag yaakaar naa ñi fi dee muy moor yi kenn mënu koo compter ñi blessé waxuma ko muy loo xam ne metti na trop ci Sénégal man mii sama xol da cee tooy parce que tey ñu rey samay mbokk julit lañ naam xaw ma leen mais ñoo bokk Adama ak Awa ñu ay julit ñu bokk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu metti ma trop nag muy loo xam ne ku mettiwul rek doo gor ku mettiwul doo julit barke Seydina Muhammad man xamu ban Sénégal lañ nekk ak lan moo ko jar ci àdduna tey Sénégal kenn mënul génn ça fait 2 jours am na ñoo xam ne ñu ngi seen biir kër bu ñu xëyoon pour dépasse dañuy xëy génn ba midi ñu am dépasse ñëwaat seen kër togg jox seen njaboot barke Seexul Xadim amu na ci réew mi ñoo xam ne bu ñu fanaanoo benn dépasse bu ñu xëyee dañuy bàyyi seen njaboot tëj dem marché wala génn majjal am 1000 francs 1200 pour jox seen njaboot ñu lekk mënuñoo génn barke Seexul Xadim lekk ñu naanuñu lu metti ku ko xam ak ko xamul tey encore liñ fi yàq ci Sénégal gis nañ ko yaakaar naa duma ci jaaraat mu ji loo xam ne Macky Sall amu ko Sonko amu ko benn leader bu nekk ci politique amu ko tey benn scène boo xam ne moo nekk Wassare moo reyal boppam di reyante boppam am 60 000 am 100 000 ba ubbi li nga xam ne mooy parking otom wala ubbi bitigam pour daan ci doole ak ay moyenam reyante fu nekk am ko ñu ñëw taal ko à 0 nga doon dimbali sa njaboot di dimbali sa papa di dimbali say waajur ñu taal ko nga dekk à 0 loolu lu ko fi jar ci àdduna muy lu métti. loolu yëpp tax comme ni ko métti na Sénégal yi yëpp looloo waral kii di Wally Ballago Seck annulé maanaam concert bi nga xam ne waroon na am foofu sa Dôme de Paris. loolu dama ci sant yàlla te xam ne buñ ñëwee Wally doomu Sénégal la doomu réew mi la jël drapeau Sénégal dem Paris nag di yëngu ci musique di ku kawe ci musique buñ ñëwee Sénégal ne musique dañ naan Wally Ballago Seck ndomba wan loolu la yàlla def tey mu jóge fii yóbbu drapeau Sénégal Paris 4 ans mu gëj fa Paris soxla ko signé ak moom contrat bu mag muy le 3 war fa jouer Sénégal am jafe-jafe bii Sénégal di takk Sénégal di guerre Wally Ballago Seck na ma ko xamee ak ngoram ak dignitéem ak bëgg Sénégal buñ ko fayeen 10 milliards du jouer Paris kooku mooy Wally Ballago Seck xamoon naa dina annuler li nga xam ne mooy soirée bi parce que dara ñoru ko lu may réewam dara ñoru ko lu may Sénégal te ki mu àndal tey di manager am Ndiaga Euro du ko seetaan ci loolu ak staff bi lu mu metti perte na ci ay millions mais gisul millions yi ci perte xam la ci gis Sénégal am jàmm la paix Sénégal loolu la ci gis kon tey di ko mosawu coono nag metti na nag trop di ko mosawu coono ak staff bi yëpp ñu mu àndal parce que yombul loo xam ne da nga ko pare ay 8 mois 9 mois ba mu des sur di 2 jours ñu ne lañ koy annulé suba la merci 12 heures de temps nga daggal say musiciens plus de 30 personnes nga daggal leen billet aller retour def lépp def say frais jël say hôtel def lépp nga xam loolu boo xoolee ay millions la vraiment waaye nag Wally affaire am foog mu am coow moom la yet bi dal parce que moo nekk ci kanam te moo jiitu te moom la ñuy ŋàññ chaque jour waaye da koy sant yàlla ñun ñi ànd ak moom gëm ko dañuy sant yàlla ci dogal bi wàcc ci Wally Seck dañ koy sant yàlla bu baax barke alxuraani karim te xam ne moo gën ci moom moo gën ci ñun moo gën ci sénégalais yi parce que ku xam Wally Seck xam ne Sénégal rek ko ñor buggul fenn furul Sénégal Wally da nga koy xool sax li muy nekk Sénégal du ko nekk feneen
Wally mënul sax yàgg Europe lu yàgg Sénégal rek ko ñor bu amee vacances lu mu am buggul dem fenn Sénégal rek ko ñor kon bu Sénégal di tàkk mu génn dem bitim réew war fa tëgg Sénégalais yi nekk bitim réew di ñaxtu Wally deful lenn lu mooy annulé li nga xam ne mooy soirée bi moom moo ko war te noonu lay def parce que Sénégal moo ko ñor metti na nag torop nag wax dëgg yàlla ku ne méttiwul rek dalaa dalul ku ne méttiwul da nga xamul li muy daj moom Wally li muy daj ci réew mi li muy daj ak liñ koy wax ak liñ koy def dafa metti mais daa bëri nag ay xeexkat aussi tam Wally ñu koy xeex moo bari barke Serigne Saliou Mbacké barke maam Cheikh Ibrahima Fall gëwma kenn ku dul Cheikh Ibra gëwma benn wuykat ku dul Wally Seck mais ma xam naa ne Wally dafa sonn yan bi dafa diis bu doon beneen woykat du demee nii waaye nag moom la yat bi dal te nangu na ne aka nangu ndogal yàlla barke maam Cheikh Fall aka nangu ndogal te lu ko waay def baal na la te yàlla tax du fayantoo waaye nag ku bëgg Sénégal tey moo tax mu def lii tey waaye itam da cee ànd ak koo xam ne Ndiaga Euro ménagère am bu ñu nee ménagère Sénégal benn ménagère boo xam ne dafa validé ci Sénégal ndomba wan Ndiaga Euro la day liggéey bariwul wax ba pare xam fi muy teg tànkam doo ko gis fenn ci internet wala ci benn réseau social liggéey moo ko ñor jàppale rakam jàppale Sénégal jàppale ndaw ñi kon tey bu li amee tey ñu ne dañu annulé soirée bi man du ma bett bi mooy xam naa Wally ci yërmandeem xam naa Wally ci bëgg Sénégal duggul ci politique àndul ak kii àndul ak kenn askan wi la àndal Sénégal la àndal comprendre nga pays bi la àndal moo tax mu jël drapeau Sénégal yóbbu ko Paris pour bigal ñi nga xam ne sénégalais yi nekk foofu nekk bitim réew kon lii bu dalee ci kawam tey dañ koy sant yàlla metti na nag mais dañ koy sant yàlla parce que dégg naa ci lu nekk TikTok bi laay dugg ma dégg Wally Seck bu tëggee dinañ def nii këram dinañ def nii affaire yooyu te man dama jàpp ne Wally tëggul Sénégal man sama xel mu gàtt Europe lay tëgg comprendre nga Europe lay tëggul Sénégal dama jàpp ne affaire bi warul garaawul noonu mais bi ma xoolee gars yi ku nekk wax Wally bu tëggee Europe nii lay def nii lay demee affaire yooyu vraiment dama ne jaratu ko man woowu ma ko téléphone woowu ma ko sës ci moom ne ko annulé woowu ma ko lenn mais maa ngi dégg ñoom ñaar ñoom ñëpp maa ngi dégg Pamalo sama xarit maa ngi dégg Joogu Mbay maa ngi dégg gaa yëpp mais tey ba mu ne annulé dama cee sant yàlla parce que loolu moo gën parce que doomu réew mi la te loolu rek moo rafet tey ku ko dégg tey war nga kontaan ci Wally xam ne Wally ku bëgg réew mi la ku bëgg Sénégal la ku bëgg jàmm réew mi la coow li bëri na ci moom trop nag nga keroog bi ñu ko invité coow li bëri ci moom ay nii affaire yooyu xam nga Wally nii mais loolu yëpp rek pour bëgg Sénégal la loolu yëpp pour bëgg réew mi la kon damay wax ne ma santaat yàlla julli ci yonent bi di wax ne Sénégal maa ngi ñaan ci barke Seydina Mouhamed ci barke leeru alxuraan ci barke kilifa diine yi fi nekk yal na Sénégal am jàmm lii nii ñuy fëxtal Sénégal nii yal na yem fii balaa lënd yal na lépp jeex barke alxuraan karim man loolu laay wax dama xool dafa day firndeel rek ne ñu doon wax naan Wally Seck amul ay conseils yu baax daf mel lii moom firndeel na maanaam ñu baax lay àndal. lii moo lay firndeel xam nga dañuy wax Wally Seck amul conseil yu baax lii mooy conseil yu baax bu doon keneen sa staff baaxul wala sa staff bëgguñu Sénégal dañuy forcer pour tëgg bu boobaa polémique bu bëri mu ñibbi si waat Sénégal benn jour lay doon mu ñibbi si Sénégal polémique bu topp ko Wally dundul loolu dundul polémique dundul buzz waaye lan lay bind aqiqa dëgg ak yërmande ku xam-xam ne Wally Seck staff bu baax la àndal staff boo xam ne gëmuñu kenn ku dul Sénégal lañ gëm parce que Sénégal mooy suñu réew mooy suñu pays comprendre nga loolu moo tax tey ñu conseillé ko entre autres moom ak xelam mu ne dañuy annulé li nga xam ne moo di soirée bi Dôme de Paris xëy na dina jàppaat beneen date fekk coow lu jeex lépp jeex parce que Wally Seck ku xam-xam ne mooy yor musique sénégalaise bi mooy ndomba wan ci musique sénégalaise bi képp ku ne Sénégal tudd musique tudd showbiz da nga naan Wally Seck ndomba wan loolu la yàlla dogal du question li ma nekk ci moom wala li ma ko bëgg wala nangam mais loolu la yàlla dogal ci moom yat bi nag moom la dal moom nangu na ne yat bi moom la dal te sénégalais yi damay wax ne képp koo xam ne borom xol bu rafet nga yor di nit ku baax waxuma nga bañ kenn mais nangu la nit li ko yàlla may Wally Seck yàlla moo ko may ci showbiz mu mujj fee ñëw 2012 la déclenché 2010 mais yàlla may ko foo xam ne mayu ko ñi mu fi fekk loolu nag mayu yàlla la te moom xam na ne mayu yàlla la te wanewu ko kooku mooy Wally Ballago Seck voilà. merci beaucoup Idaly am nañu mbégte bu baax a baax di dee firnde rek comme ni ko waxoon sànq Wally nag fu mu toll nii ko am na ay conseils yu baax donc dégg nañu ñu naan Dôme de Paris bi ba moo tuddee koy pousse ba le 18
xaw ma guma wóoruguñu exactement est-ce que le 10 jours dana doon ou pas waaye en tout cas dañ koy jaajëfal parce que tamit Sénégal yi bëri ñu doon wax est-ce que Wally dina jouer est-ce que Wally dina jouer alors annulé na noonu xam naa dina bett ñu bare bare dina naxay tamit ñoo bëri ñoo xam ne peut-être ña nga woon foofu bëggoon gis Wally Seck lool donc ñu ngi jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup.